noo ngi koy sant moom mi aji kawe noo ngi koy sant santu làmmiñ te di ko sant cantu xol ci xéewal yu bari yi nga xam ne méngale nañu ko muy toftaloo di sotti ko ci sunu kaw noo ngi dimbali ko ci moom te di ko jéggulu sunuy bàkkaar yi nga xam ne dañu koy def ba noppi di ko fàtte noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu gi mën naa jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu jural mën a jur lor ku dul yàlla noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ndawam la julli ak sëlmal yàlla nekk ci moom moo ki ñooñam ak i saxaabaam mbokk yi li ñu bëgg a waxtaane tey mooy fàttaliku benn xadiisu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa waxoon saxaaba yi ne leen jamono ngi ñëw sama xeet wi seeni noon danañ ñëw gaw leen di leen tuutal di leen toroxal suba ngoon ni nga xamee ne mbooloo mu bokk ndab nañuy wëre ndab la bisa ngi ñëw jamono ngi ñëw joo xam ne noonu lislaam yi danañ wëre noonu lislaam danañ wëre noonu jullit ñi ba saxaaba yi laaj ko ne ko waaw yow mi yàlla yónni ndax bu boobaa jullit ñi dañuy néew maanaam ndax dañuy néew bu boobaa mu ne leen ah kay da ngeen bari waaye rek da ngeen di yaafuus ci jamono jooju lañ nekk te loolu lépp nag li ñu koy indil mooy aaya suñ borom bii tabaraka wa taala muy wax ne wala tanaza'u fa tafsalu wa tadhhaba rihukum yéen jullit ñi moytu leen di xëccoo njariñi àdduna ndax xëccoo njariñal àdduna dafay waral ngeen yonjox mooy li ñuy wax échec te bu boobaa xëy ba gi nga xam ne lislaam amoon na ko maanaam wegeel gi nga xam ne lislaam amoon na ko day dañ mbokk yi wax yonent yàlla muhammad jooju salawaatullahi wasalaamu alayhi tey jii jamono daf ñu koo firil Askan Wi TV. mbokk yi ana ñaata réew yi jullit tey ñoo tas te noonu lislaam a ko tas ana ñan ñoo tas Irak ñu dul noonu lislaam yi ana ñan ñoo tas Afghanistan bu dul noonu lislaam yi Libi gi ana lan moo ko tas ba tey ji ay jullit nekk fa di rayante nga dem Irak loolu nga fay fekk ay jullit ngay fekk ñuy rayante ci biir jàkk mbokk yi Syrie gi nga xam ne tey jii ñu ngi dóorante ay bomb te ñoom ñëpp di ay jullit ana lan moo ko tas lu dul noonu lislaam yi li ñu ko indil nag mooy li yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida azamat ummati dunya nuziat minha haybatul islam yonente yàlla muhammad nee noon bu ñu demee ba jëmmi jamono sama xeet wi jël àdduna gënal ko ci seen alaxira jiital seen àdduna nee na suñ borom dana rocc wegeel gi nga xam ne lislaam amoon na ko ba bépp seenum noonu boo xam ne mosu leen war a yeb démb dana leen yeb kon mbokk yi jamono ngi toll ci jamono joo xam ne bépp boroom xam-xam wala képp koo xam ne yàlla may na la kàddu ngay wax wala mu may la kattanuk àdduna nga mën a def wala nga mën a dindi la nga war a gën a yittewoo ci àdduna mooy nan ngay def ba jullit ñi booloo mooy ana nan ngay def ba jullit ñi nekk benn ndax tey jii li dal lislaam ci néew dool lépp jullit ñi ñàkk benn moo ko waral bërki démboo njaay la ñu woor ba toll ci fan yi mujj ci koor gi ay jullit ñoo xam ne ñu ngi ci seeni biiru jumaa tooñuñ kenn bu ñu julleegee ba noppi fanaan ci seeni jumaa di naafila ay nooni yàlla fekk leen fa di leen sotti ay gaz lacrymogène mujjewuñ lu dul di sotti xëpp ay bomb ci seen kaw di rey jigéen ñi di rey ndaw ñi ak di rey màggat yi ba tey jii ay millions ngi nit door a faatu ñu xëy daane cessez le feu maanaam fay nañ sawara wi mu jeex mujjut fenn ana lu ko waral Askan Wi TV. te jamono bi noon yi di def loola jullit ñi ñu ngi toog ñii ne ñun ay salafiste lañ di dal ci kaw suufiyanke yi ñii ne ay suufiyanke lañ ñu ngi xuloog salafiste yi di weranteeg ñoom ñii ne ñun ay chian lañ ñu ngay xuloog sunnit yi ñoom it ñu ngay xuloog chian yi ci jamono boo xam ne noonu lislaam bi moom mi ngi profitoo di jéem a boole seen doole di boole seeni kaddu doonte ne ànduñ ndax noonu lislaam ni ànduñ ci lépp waaye nag pour mabbu lislaam moom danañ boole seen doole ba mabbu lislaam ba noppi bu ñuy teqali ko door teqali ko jamono bi nga xam ne jullit ñaa ngi xuloo ak di werante di tojantey bopp bu salafiste bi gisee ab suufiyanke ne ko yéefar nga Askan Wi TV. suufiyanke bi ne salafiste yi nekkuñ ci dara chiites yi ne sunnit yi ay yéefar lañ
sunni yi ne siyaan yi ay yéefar lañ ci jamono boobu moom noonu lislaam ñoom ñi ngi profité ngir mën a faagaagal lislaam te julli ñu yëguñ ci dara. mbokk yi loola moo ñu topp ba dugg ci sunu biir réew mii tey xuloo bi nekk ci biti moo nekk ci biir réew mi ndax tey jii boo ñëwee ci réew mi ñi ñuy tudde seen bopp ay murit ñii tudde seen bopp ay tijaan ñii tudde seen bopp ay xaadir ñi ay tarixa yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi ñeneen ñii doon ay jamaa tudde seen bopp moo xam ay wahabis lañ moo xam ay salafis lañ moo xam ay sunnit lañ tudde seen bopp ñoom ñëpp ànd sokkorloo ci kaw suuf kenn ku ci nekk loo xam ci safaan nga yàbbi ko sa borom ana loola lan la jural lislaam ci njariñ nga ñëw ci biir tarixa yi tarixa bu nekk ma ngay xuloog morom ca ñi nekkul ci tarixa ñi ngi xuloog tarixa yi ñoom ci seen bopp it benn tarixa bu ci nekk yaa ngi xuloog sa morom. Askan Wi TV. ana lan la jural lislaam mbokk yi dañuy nafar bind bu tuuti rek incha allah te tëj dañoo war a xam ne mag ñii fi nekkoon ci réew mi te jaboote woon njaboot yi nekkuñu fi woon ngir ñu di leen fenqale nekkuñu fi woon ngir ñu di leen téesalante ci seen biir dañu fee nekkoon di jaamu yàlla njaboot yi topp ci ñoom ñu di leen yar ci yoonu yàlla ngir marale leen ak seen borom jokkale leen ak seen borom ba ñu mën a xam yàlla loola moo doonoon seen yitte. bu fekkee ne dangaa nekk ci tarixa murid di ko def te wut yàlla tax laa jóg boo saxee ca la sa sëriñ bëgg da nga am yàlla bu dee tiijaan nga wut yàlla tax laa jóg boo saxee ci li Seydi Hadji Malick bëgg wala Cheikh Ahmad Tidiane da nga am yàlla bu dee xaadir nga boo saxee ci li Cheikh Abdou Khadir Jilani bëgg wala nga sax ci li sa sëriñ bëgg incha allah bi da nga am yàlla moo tax Cheikhul Khadim yeewoon nañu ci bu yàgg ci bu fekkee ne diglu nañ ko nee na woon fa kullu wirdin yuuridul murida li xadratillahi walan yaxida ndax moom sax tariixa bu nit bokk rek moom dafa jàpp ne ab murid nga ndax murid moom mooy ki namm yàlla te di ko wut foo mën di wutee yàlla nag baax na waaye foo mën di ko wute rek murid nga kullu wirdin yuuridul murida li xadratillahi walan yaxida nee na bépp wirda boo xam ne nit jàpp na ko fi Askan Wi TV. nee na wirda wooy bu ko jàppee na nga ko war a jàppee dana ko omat ba teg ko ci loxol yàlla mooy li xadratillahi walan yaxida te du alku mukk nee na nag moo xam sawa yu nintama ilal jilaani moo xam wirda wa dafa askanoo ci Cheikh Abdou Khadir Jilani aw intama li Ahmad Tidiane wala wirda wa askanoo ci Cheikh Ahmad Tidiane aw li siwahuma min al aqtaabi is kulum qadam ala sawabi wala sax yeneen góor yàlla ci góor yàlla yu bokkut ak yii nee na koo ci jàpp ab tarixaam te def sarti tarixa ba jàpp wirda wa def sarti wirda wa nee na wirda wa dana la ommat ba yóbbu la ci yoonu yàlla waaw lii nag naka la ko ab taalibe mën a jàng ba noppi jàmmarloo koo xam ne da nga ne bokk leen tariixa dong tax ngeen kenn ku ci nekk def sa morom am noonu te Cheikhul Khadim nee na fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah nee na képp koo xam ne gis nga sa mbokkum jullit baatub laa ilaha illa allah di génn ci làmmiñam nee na bu adduna yàgg ba nga def comme noonu na nga ko boole ci say soppi ndax baatub laa ilaha illa allah mi nga génn ci saw làmmiñ tariixa bu mu mën a nekk nag ci adduna li fi ak baatub laa ilaha illallah mi ngi génn ci làmmiñam rek Cheikhul Khadim nee na kooko def ko muy soppi nee na wa ahbibil mu'mina lil imaani wala tubxiidal kaafira lil kufraani nee na jullit boo seen na nga ko bëgg ngir ak ngëmam bul seet fu mbokk bul seet kum doon bëgg ko rek ndax ab jullit la waaye nee na koo seen mu weddi yàlla it na nga ko bañ ngir weddi yàllaam nga Cheikhul Khadim bëggul nit di bañ moromu nitam ngir intérêt adduna dafa bëgg koy bañ rek na yàlla tax jullit bi bëgg ko ngir yàlla yéefar bi boo ko dee bañ ngir nga bañ ko ngir yàlla nga ne ko waaw bu ma yéefar bi mayoon alal tey jullit bi ñëw tooñ ma moom ndax damay gën a bëgg jullit bi ci yéefar bi mu ne walaw ata ilayka bil janaaya zaaka wa za bil mal zil kifaaya jullit bi yéefar bii nga xam ne sab noonu la bu ñëwoon jox la li nga gën a bëgg ci àdduna kado jullit bii di sa mbokkum jullit ñëw tooñ la nee na bu mu tax mukk nga bëgg yéefar bi ndax lim la defal waaye bu mu tax nga bañ jullit bi ngir lim la def da ngeen wax ju baax lu mat a bàyyi xel la kon képp koo xam ne yaa ngi ci tarixatul muridiyya waroo xool moom sa benn mbokkum jullit ak tarixa bu mu mën a nekk nga jàpp ne war nga koo xoolal benn bët mbokk yi mag ñi nii lañ nekke woon ci biir réew mi Seydi El Hadji Malick Sy bi muy nekk fii ci réew mi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la fi wuutu Askan Wi TV. Seydi El Hadji Malick Sy toog na bis
xelam dem ci Cheikhul Khadim mu sopp ko lool yëg ne war na koo yónnee hadiya ndax yonent yàlla Muhammad moo ne tahaadu tahaabu dee leen joxante hadiya yéen jullit ñi ndax joxante hadiya day tax ngeen soppante nit boo dee yëkkati sa alal di ko jox day tax mu sopp la loolu rasulullahi wax tahaadu tahaabu Seydi Hadji Malick Sy toog ba mu yàgg mu sopp Cheikhul Khadim lool wut ay téeréem dajale ko ba mu mat mu yónni ndaw ne ko demal njaarim nga yital ma ko Cheikhul Khadim hadiya ndax xam na ne Serigne Touba xam-xam dong lañ ko mën a jox mu bég ndax nee na kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dhahab Cheikhul Khadim nee na man sama trésor bi may denc nga xam ne moom laay koomtoo nee na alquran la ak sunna si yonente yàlla Muhammad muy hadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xam-xami diine yi Serigne Touba nee na loolu mooy sama trésor man bu ma dee denc loolu laay denc moo tax ba ko Seydi Hadji Malick Sy di yot addiyee yëkkati ay téere yot ko ndax xam ne ay téere dong la mën a jox Cheikhul Khadim mu bëgg ndax lu ko nit mos a jox tegal ci suuf la lay wax alquran rek la ko nit di jox mu téye ko ci loxoom waaye bi muy yónnee hadiya da caa boole ñaari bayit moom Seydi Hadji Malick Sy wax sababu hadiya ji bind ca ne ko hadiyatun mujibu tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubbaabu hadiya ji ma la yónnee yow xarimu rasul hadiya la joo xam ne li ko waral mujibuha li ko waral mooy dama bëgg nga sopp ma yow soppe bi yàlla bu mag bi loolu la ko wax mahabbatin yaa ayyuhal xubbaabu askan wi TV dégg nga wax ji daal di ko cee tegal ne ko adaama rabbuna lanaa xablal wisaal wa kaffana charra alladi aadal wisaal maa ngi ñaan yàlla mu saxalal ñu sunu buumu mbokkoo gi ndax ñoom ñaar dañoo bokk askan ndax ñoo bokk maam maaram waaye wëlbatikuwaat bokk diine lislaam ji moo tax mu ne ko adaama rabbuna lanaa xablal wisaal buumu mbokk gi ñu yàlla boole maa ngi ñaan yàlla yàlla ko yàlla saxal wa kaffana charra alladi aadal wisaal tam fegal ñu nag bépp noonu boo xam ne da ngaa jóg ngir dox suñu diggante lii Seydi Hadji Malick Sy moo ko ñaan ci diggante ak Cheikhul Khadim ba hadiya ji ñëwee Serigne Touba békke lool dafa wëlbati kayit wa ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu yàlla mi fay yiw yàlla na la yàlla fay yiw yow alxaaji Malick sama mbokk mi wa fi safal widaadi la tartaabu bul am sikk mukk ci ne cofeel gii ngay sàkku ci man ba tax ngi dama yónnee hadiya fi nga ko fekk dangaa fekk ma soppale ni nga ma soppi wa fii safal wi daal di laa tartaabu daal di ko cay tegal ne ko fa kay falaa wal mustafal mujaabu imaamuna wal xiblu laa nahaabu lan moo tax sax ñun ñaar duñ soppante te yónnente yàlla Moustapha di suñ kilifa maag yow ñoo bokk kilifa kon dañoo war a bëggante la ca tegu it mooy wal xibla bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal di julli ñoo ko bokkale kon li ëpp solo ñoo ko bokk ñoo bokk yonent yàlla Moustapha bokk xibla bu ñuy jublu di julli kon ñun ñaar mënuñoo bañante mag ñi fii lañ nekkoon mbokk yi ab taalu bi jóge na Kawlax ci alxaaji Abdoulaye Niass doxi ay yitte wàññi ko jaar njaarim siyaare Seexul Xadiim ne ko maa ngi jóge ci alxaaji Abdoulaye fa la nekk askan wi TV ba mu tàggoo bay dem Sëriñ Tuubaa yëkkati kaamilu alxuraan boo xam ne tafsirul jalaalayni la jox ko ne ko joxal ma ko alxaaji Abdoulaye Niass hadiya te boo demee da nga ma ko jottalil sama nuyoo taalibe ba ñëw ci alxaaji Abdoulaye Niass jox ko téere ba muy tafsirul jalaalayni ne ko Cheikhul Xadim la ko jox njaarim laa jaar ziyaare ko moo la jox lii hadiya nee na nuyu na la alxaaji Abdoulaye Niass woo ab taawam ñu di ko wax Ahmadou Aminata ñu di ko wax mooy maam Khalifa Niass mooy wayjur Sidi Lamine Niass mi yàlla yokk ko yërmande ak magam ji Ahmed Khalifa Niass mooy seen baay mu woo doomam muy ab taawam mu ne ko Sëriñ Tuubaa day ma yónnee téere bii tafsiru Jalaalayni dama bëgg nga sadd ay bayit taggal ma ko santal ma ko mu daal di jël xalimaam ne ko azka salaamin ka taami shahdi bir raahi yanubu anna wisaala raahi bir raahi maa ngi yëkkati nuyoo bi gën a sell nga xam ne dafa sell ba mel ni xëbbu lem wuñ teg ci kaw tenq ma teg ko ci tenqal xaadimu rasul ngir mu wuutu su ñaari tenq yi nga xam ne dafa waroon a jokkaloo aska salaamin karayil miski nafhatuhu muattaran bi nawaahi shahdi fawaahi maa ngi yëkkati gën jaa sell jum nuyoo boo xam ne dafa sell ba mel ni laj ko la ñu miski biy bonni ma teg ko ci kaw tenqal xaadimu rasul daan ne ko cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamu
fama thanaa'i bi mutrihi wa amdaahi mu ne ko yow de ab sëriñ nga ndax mboolem melo yi sëriñ di làmboo rek làmboo nga ko taqiyun ku ragal yàlla nga naqiyun ku set nga yow xaadimu rasul kenn mënu laa ayibal aylamun borom xam-xam nga boo xam ne sa xam-xam dañ ne kàpp àdduna alamun sa daraja yëkkati ko ne ba mel ni montagne fa ma thanaa'i bi mutrihi wa amdaahi tagg gi ma lay tagg nag bëgg loola neex taxul ma di ko wax damaa seet lay say jikko te yàlla tax ma wax la ko at xaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila saddaana baxda lawaaxi jox nga ñu ab téere boo xam ne muy tafsirul jalaalayni téere la boo xam ne amul nder ni ci kaw suuf yow xaadimu rasul mandal nga suñ maru xundañ wi nga xam ne dañ koo maroon ndax soxla woon tafsir boo xam ne dañ ciy xoole alquran ngir mën cee dégg alquran yow nga ñëw jox ñu tafsir boobee arwa galila saddaana baxda lawaaxi Askan Wi TV. daal di ko cay tegal ne ko huwal jalalaani tafsiran liman sabikum téere bii di tafsirul jalalaani naam ab tafsirul quran la de waaye téere bi tafsirul ku dul say jikko téere bi say jikko rek lay wax ndax yow alquran ju sotti nga alquran nga juy dox ci kaw suuf lii la alxaaji Abdoulaye Niass waxlu doomam ci Cheikhul Xadim ne ko misbaahu almin ka daw i subhi lammaahi yow lampo xam-xam nga yow xaadimu rasul weesu nga loolu sax dangaa mel ni leeru suba teel cig leer yow xaadimu rasul mbokk yi kon mag ñi fii lañ nekkoon cig jàppoo fii lañ nekkoon cig bennoo fii lañ nekkoon ci boole seen bopp téere bii ñuy wax rimaax nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko taalif bi mu ko taalifee ba noppi muy téere tawasul ñu ne ko waaw Cheikh Ahmad Tidiane Chérif taalif Jawharatul Kamal yow nga taalif rimaax mu ne waaw jawhar wurus la te wurus bu nekk dafa war a am ngànnaay lu koy garde moo tax ma taalif téere bi tudd ko rimaax ngir mu garde wurus rimaax xeej lay firi Sëriñ Tuubaa bi mu liiree téere boobu jàng ko ba noppi Askan Wi TV. daf ñoo wax nañu man sarrahu nayla asrarin ida nazara fala yufaarix rimaax cheikhina omara kon xam nga ni ñooñu ak wujje nekkutoon ci seen biir mu ne képp koo xam ne bëgg nga leeri xol bëgg leeri yàlla boo gisee téereb boobu di téereb Cheikh Omar Foutiyou Tall ñu di ko wax rimaax na nga fexe ba téere boobu bul teqali koo teg moom mukk dee ko jàng foo toll ndax ku koy jàng da ngay am leer kon mag ñi nekkuñ foon ngir parparloo Cheikh Sidi Kunta Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti boo demee ci Masaalikul Jinaan bi sëriñ bi di lim xam-xam yi nga xam ne dajale na ko ci biir Masaalik ci yan xam-xam la ko ci yan boroomi xam-xam la ko duñ jëlee bi mu agsee ci Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yu dégg nga ni mu ko tuddee wa sayqinal kunti yi zil anwaari xawsir wara xut bi raxal muxtaari ba muy lim ba agsi ci dane suñ sëriñ bi muy tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall da nga dégg mu ne suñ sëriñ bi muy tudd Maam Bu Kunta nga dégg mu ne suñ sëriñ bi nga xam ne mi ngi askanawoo ca askanu Kunta di borom leer yi waaye xawsil wara di xettali waa ko du nit ñi waaye nag di jiital mbooloo di njiital mbooloo mi te doon njiit lu mat njiit mbokk yi bind yi bu ñu ko jàngatee dañuy xam ne mag ñi nekkoon ci réew mi kenn ku ci nekk ci sa tariqa ñoom nii lañ nekkee woon ci kaw suuf yónnente ay teraanga waxante lu baax ak joxalante nabi teraanga loolu lañ nekkee woon ci biir réew mi bépp taalibe nag boo xam ne yaa ngi fi Askan Wi TV. di tuddoo aw mag wéeru ci am mag bu dee am murit nga yëkkati kàddu ko safaanu teg ko ci nit koo xam ne da nga ne bokk leen tarixa ak tarixa bu mën a nekk déggoo njàngale Xaadimu Rasuul te jëfewoo ndigalam képp koo xam ne ab tiijaan nga mbaa nga di xaadir wala nga nekk ci beneen tarixa bu mu mën a doon nga yëkkati sa kàddu teg ko ci daru murit mbaa nga teg ko ci daru sa beneen moroomu jullit boo xam ne mi ngi ci beneen tarixa sa sëriñ bi nga xam ne moom nga nekk ci biir tarixaam lam la jàngal xamoo ko déggoo ko ndax sëriñ si nii lañ nekk woon kon nag mbokk yi li ma ubbee woon rek loolu lay tëjee nit ñi nga xam ne dañuy faral di ñu waxtaanal ci diine ji di ñu waxtaanal ci tarixa yi nañ ñu dimbalewaat ñu góorgóorlu bu baax ci di wax ak di jëmbat loo xam ne dana tax nit ñi booloo loo xam ne dana tax nit ñi fédéré wu loo xam ne dana tax nit ñi doon benn njàngale mii nga xam ne moom la mag ñi doon jëflante ci seen biir bi ñu fi nekkee nañ ko delloo siwaat jàngal ko nit ñi ñu xam ko ñu xam ne mag ñi doonuñu woon ay noon ba ñun ñu taxaw kenn ku ci nekk bëgg a def noonu sa morom yàlla ñu yàlla saxal ci njub yàlla ñu yàlla saxal ci siraatal mustaqim yaxfirullahu lii wa lakum wa li jami